Bismillahirrahmanirrahim. Serin bi ñu lay ziaré li djégalu ci tok rek ñu duga ci sa bi fi fi ta inform na wa amne ne comme djéne diina mo len itel wax ñu nek do len am problème ci jox nit ñi xam xam ak ñu jëm fa ñam ba ñu la gërëm di la di rafetlu sen téwa fi ci Gambie ñu la wax nga nuyo talibé yi fi ci radio and television Ansaruddin nako بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله ما لن دي واخنا وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته نيو وا غامبي ييب غور اك تيين ماك اك داو اك نيو جوليت ني في نيك ييب اك ني في دون جوليت صح اي ماغي جابليل سما نيو طالب باي ييغا خامل نيو نيك في سي بانجول اي نيو مان تام مان دي ديلو زيار ñu wax ne man ak ñoom ñëpp yàlla na la bokk nangu suñu ziara ak suñu gisee ak suñu ñemmee kawante ci yàlla waaleykum salaam sëriñ bi ñu ñëw seetaan ñu ngi nii di waxtaan ak suñu sëriñ muy Cheikh Al Hadj Mohamed Bachir Niass waaw sëriñ bi comme ñu ngi xam ne fu mu nekk nii indépendant officiel invitation pour ñu atteindre l'indépendance salutation fii moom moo fi seen tàngat fay si Gambie da ngeen fi laan ñëw yi yooyu bare bare waaye ñëw ngeen fi yoon bu uuteeg yoon yoo ngeen fi laan ñëw ñu laa wax comme ban gis-gis ngeen am si officiel invitation boobu nga xam ne ñu réew yi Gambie jonnee leen ko pour ngeen ñëw fekkee si Gambie fii seen juróom fukki at nga xam ne jaaga leen si histoire ne juróom fukki at si gannaaw koro bu ñoy wacce union jagg moy koro bu tuba bi di jël rew mi diko jox gambien yi ñu ko amé ñu égal suñu gambie flag bi koro maulana cheikh al islam al hadj ibrahima niass téwé won occasion bobu nonu tay gënaaw juroom fukki at ñu gis tay ñeen nekk njobotam yi nit ñu féké occasion bobu nonu ba jangal ngeen ci am ci lolu ma ngay local son excellence le président de la république mi nga xam ne moo jiite réew mi ci juróom fukki at yi nga xam ne Gambie moom na ko boppam ak ndokkul ndokkeel mboolem ministre mi ak cabinet yëpp ay maa ngi ndokkeel waa Gambie yëpp ci bis bu màgg bii bis du tuuti rawatina ca borom bis bi ñun tuutiwul ci ñun ñun kër Mame Alhadj Abdoulaye Niass suñ digganteeg Gambie ñun li ñu takkee Gambie du juróom fukki at yi ñu takkee Gambie lu sori la lu yàgg la man mii ci laa judd ñi ma mag itam ci lañ judd yaa ngi dégg ci cassette Alhadj Mansour Ndiaye di interviewé bàyyi di waxtaan ak moom ci diggante Mame Alhadj Abdoulaye Niass ak Gambie bàyyi di ko wax ne ko suma bàyyi di ko tubaab yi xatalee fii ci Gambie ba bëgg koo awale ci yoon yi nga xam ne taxut mu jóg ndax moom samp diinee koo yëkkati woon ak tasaare xam-xam ak tasaare tariqa tijaniya ak liggéey bañ bëggee jël lëf ci ay doomam ne dangeen di yóbbu soldaar ca boobu jamono ñi daan gis ñi tubaab yi daan jël ngir delloo seen ni ñuy mel Mame Alhadj xamoon na ne civilisation bi tubaab bi indi ak civilisation bi nekk moom bu benn moom mi ngi civilisation islamique et ñële di lee nga xam ne dañu ñëw mbubboo ne xam-xam lañ mbubboo waaye colonisation leen taxoon a jóg colonisation dafa ànd ak yu bari yoo xam ne da koy soppi ci nit koo xam ne fekkul la nga pare bàyyi teg ci ne man ak li ma faree suuf yëpp suñu neexoon ñu ne ñun doomi Gambie lañ ay sénégambien lañ kon sénégam bi ñun ñooy ñi nga xam ne ñoo ko njëkk jëmmal ci gox bii suñ demee nag ba Gambie am indépendance dañuy gëm ne benn daggit ci ñun libéré na am na indépendance moo tax bàyyi ca jamono Diawara ca booba Diawara fi nekk mu ñaanaloon ko ñaanal Gambie tey bi nga xamee ne Gambie am na juróom fukki at di célébré bis boobu nga xam ne ci la jotoon boppam wallaahi bi ko président waxee sëriñ bi dafa gis ne wax na ko dafa sëriñ bi dafa gis ne wax na ko loo xam ne moom sawar na ci
neex na ci yow ndax Gambie ñun ñoo nag Gambien yi benn lañ suñu naxar mooy seeni naxar seeni bànneex mooy suñuy bànneex ñoo bokk làkkoo ñuy làkk ñoo bokk diine ñoo bokk sëriñ ñoo bokk suuf suñ suuf yi sax li ñuy bay fii ak li ñuy bay fële ci Sénégal benn la ñoo bokk civilisation dama wax ne ni yàlla takkee Gambie ak Sénégal néew na bu ko yàlla takkee ñaari réew ci biir Afrique da nga gis sax ñu uute dara ci civilisation ba mu des Gambie ak Sénégal seen lépp benn la mu mel ni ñun ngi ñëwoon di fêté su suñ bis suñ indépendance ñu ndax Gambie bi mu libéré ñun xam nañ ne Maolaye Abdoulaye Niass bi mu demee ba xat ci Sénégal ba bëgg fu mu defee li mu bëgg mission bi mu amee fu mu ko taxawalee Gambie la njëkk a teg tànkam ñu ne ko marhabam ñu ne ñu tatagal ko moo tax ba mu delloo Sénégal itam Gambie ñun musta dagg wax dëgg naka jekk ca gouvernement bu njëkk ba daan naa gis sax Cheikh Daouda bu Gambo jotaan mu yebal délégation bu mag ñu ñëw ci Medina fekkee ci jamono bàyyi boobu ñun ay xale rek dooguñ mag nii ñu jugee Gambie ñëw su ñëwee ne président ñu ebal ñëw fekkee Gambo toog Gambo ñun ba bërsët démb mooy tey rek président Alhaji professeur Alhaji Yahya Jammé mi itam maa ngi ko nawloo ci wax bu ma njëkk a dégg mu wax ko wax bi bi mu ko waxee mooy bi mu jotee réew bi bees tukki bu njëkk bu mu def ci Sénégal maa ngi koy fàttaliku ba léegi daf ma marqué moo tax ma di ko wax dama gis mu taxaw ci présidence boobu Abdou Diouf fi nekk mu ne ko ngan la suma mag ji bu la tubaab yi jaay ngànnaay jaay ma ngànnaay boole ñu ñun ñaar ñu mel ni ñaari nag yuy mbëkkante ñu taxaw di tàccu mu ne ko bu loolu am mukk man ak yow li ñu boole du politique du dañoo nekk ci benn continent rek mais dañu taqaloo bokk lépp suñu direct jaxasoo suñuy làkk di benn suñu diine di benn suñu lépp di benn climat bii sax mooy climat bi rek mu ne ko maa ngi lay ñaan nga dimbale nga ñu naan nañ dimbalante maa ak yow ba diggante Gambie ak Sénégal jàmm rek di fi dox wax boobu bu mu ko waxee man daf ma marqué ba léegi wax dëgg yàlla maa ngi fàttaliku bi fi Abdoulaye Wade njëkkee ñëw mu taxaw moom di ko woon ay projet yoon yi mu defar ci jamonoom ne ko bi ma ñëwee fii fekku ma benn hôpital laa fekk Gambie muy hôpital bu mag bi benn institut laa fekkoon muy Gambia High School yàlla def na góorgóorlu nañ ba farafe ñi am na hôpital bu mag réew mi itam ci biir réew mi am na hôpital suñu aéroport bi itam aéroport bu ndaw la fexe nañ ba def ko aéroport international yoon yi yëpp maa ko liggéey te Sénégalais yi laa oo ñu liggéeyal ma ko oowu ma sax beneen réew mu mel ni man samay mbokk rek lay liggéeyoo loolu wax bu xóot la wax bu rafet la wax bu am solo la nañ sori sax politique dañuy wax ci diggante nit ak dëkkandoolam rek nit ak mbokkam te arab yi dañuy wax ne sa mbokk mooy ki nga xam ne dafay dimbalante ak yow ci jamono naqari naqari waaye sa mbokk du ne mooy ki nga xam ne dafay toog rek naan la sa mbokk laa sawa mbokk nga te du la jëriñ dara loolu du mbokk ax wu ko man waa saaka di na chabin la man waa saaka di na sabin ñu gis ne itam julit la bi mu koy waxee bu ko doon toon du ko wax tu nekk téere alquran am ci loxoom déglul naa ko benn wax ci korite gi passé xaw ma korite la xaw ma tabaski waaye xaw ma bi passé la xaw ma bële muy wax ne ñun ay jullit lañ alquran a nekk ci suñu kanam bi yonent bi indi salallahu alayhi wa sallam benn qibla lañ am muy màkka nekk fii di uute ci yoo xam ne ay bànneexi bakkan rek la loolu su fekkee dana am ci beneen réew itam man duma ko seetaan Gambie mu mel ni wax bu rafet la wax bu baax la jullit la gëm ne jullit la jullit ñëpp ay bokkam lañ waxtu nekk téye kaamil alquran téye course du li ko nit ñi teg sax waaye symbole la puisque itam bu pap bi wàccoon fii tey da nga ko gis mu sol baxana mu xonq takk croix bu rëy ci dënam pourtant loolu adduna bi waxuñ ci dara dañoo gëm ne kii mooy kilifa chrétien yi rek lii mooy christianisme ñu nangul ko kon ki nga xam ne jullit la moom itam su téye alquran
té kurus ci loxom won nañ ko nangu ne ko ki julit la té li itam symbole la bo woné né li ci bagage l'islam la bok motax yoy yépp soko dajalé da ngay gis né ku jarañal yalla la aduna nak yomut fu nek aduna dafa jafé fu nek fu né aduna jafé dafa waye dal é talibé bayyi ñun fi nga xamné ay talibé bayyi la wax du yalla defal nañu taranga bu reuy fekke gi serigne fekke li ak yeg gi nga xamne yeg nako ak safo gi nga xamne safo nako ba mom ci bopam mu diko tudal bopam bis bu melni bis independance gambe ngek ay nit diine gambe ngek ay notable ngek ay personnalité yu mak waye mu tuddu ko deug yalla demb bi mi cérémonie bi di jeex mu diko yewi xamna ne mag la pour mu ñew julli ci tousbar julli ci takusan dafa wax auto ne na auto bi ñew ba ci buntu tapirouge te na serigne bi jaar ci tapirouge ñu xam nañ tapirouge kiñ ko laal kan la tapirouge toujours président lañ koy laal ak président bi 8 heures mom mo ci jaar bi mi dugg mom ak président Ghana ak bu Guinée Bissau ak bu Mauritanie ñoo ci jaar ak premier ministre bu Sénégal ak vice président bu Nigeria ñoo fi nekkon ci ay personnalité yu bayeko ci sous région bi su ki di nit diine nak mu oko ba mu ñew mu taj ko jaarale ko ci yoon wo nga xamne ci nitu nguur yi jaar ne auto bu mu baye auto muy dox ba fekki auto na auto ñew ba fekk ci ko mu and ak mom ñom ñaar ba ex ci auto du gelo lu teranga bu reel teranu ko rek waye bistam la doon teral tariqa tijan yoy yep la doon teral julit ñep la doon teral waye rawati na nak julit ñi nga xamne ñoo nek fi ci gambi te aju ci Maulana Cheikh Ibrahim Niass dal na teranga bu reel motax ñi ngi wax ne ñun ñëpp nañ and ñaar ko yalla wala ci bu gambi baxé ñun suñu kër bax na su gambi nakaré ñun suñu kër nakaré na dañ ko ñaanal yalla yalla baxal gambi yalla baxal doomi gambi yalla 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 ya gëna yaatal xolam def ci yermane doomi gambi itam yalla def ci seen xol nangu dëgg ak nangu top dëgg suñu ko suñu leen ko waxé ñaar yu su dajé su kilifa yi amé yermane top mi nara mëna top rek rew dana nat alhamdullilah rabbil alamin ngi ñaan yalla yalla natal gambi deug yalla yalla fi yalla def natang yalla fi yalla def force bi bari yalla fi yalla fegal ay yiw yu bari yalla yalla def gambi muy deugar raay lu l'islam yalla yalla def l'islam muy deugar lay muy deugar lu gambi yalla yalla dimbalé gambi ci barké l'islam yalla yalla dimbalé l'islam ci gambi yalla yalla watu wa gambi yeb sen president ak ministre sen nit diine yalla yalla yeureum ni jitu yalla fi yalla def teranga bo xamna dootu fi juk bu mukk rew mu tuti la waye tuti dul ci superficie du théâtre de let désert ba ngi ni yaatu ba de waye kenn da ko fa tam bi lim don don rew mu tuti rew yaakar la djublu waye la ñi ñang koy djublu ci lu nek am nañ bare bala sen biira mat wala bala neex sax il faut ñu ñew kam bi deug yalla lool nak barke la yalla ay barkel yalla kum def barke fu ko yalla def mamba ji mu ne lu doon wayale barke du jëm waye lu nekk ñu xam ko motax kat lu bare bay sax joxe la ci misal mu ne so gis xaj juroom ñett doom lay jur so gis won xaj bu and ak juroom ñett doom rek nga ndaw xaj yu bari kenn du soxla jaay ci kenn du soxla kenn du am gan ray ci xaj yi defal leen teranga kenn du def dara waye amul barke motax bari gi yep amul barke xar par ben lay jur wala ñaar gën ja bari soxla yi nit ñi def yep ci lañ koy def waye waxtu wu nekk mi ngi fi barke gogu mar barke yalla def ci barke motax waxtu wu ne nit ñan koy jëfëndiko waye waxtu wu ne yalla ko fi bayyi kon ñi ñaan yalla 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 def barke fi ci gam yalla yalla waxtu talibi talibi bayyi yalla lañ yalla waxtu yalla lañ yalla defal jamm yalla lañ yalla jubale ak seeni kilifa yu diine ak yu aada ak yépp ak yu nguur yalla lañ yalla jubale ak ñoom yalla bu setan nek am ci ñoom ciir amin yalla lañ yalla defal jamm fekk ñi ngi bëgg jamm te ba jamm rek lañ bëgg ñoom yalla lañ ko yalla defal gambi gi yalla dess di sax mo xamni ci afrique ku fi ñew lo fi bëgg rek dang ko fi fekk te dang ko fi am dang ko yobbu ba and ak mom ñibi te lutax gambi jéxal dara yalla yalla def lu bëgg yalla content nañ trop ci ziara bi content nañ ci teranga gi sagla pour yeen ci gambi
waye pour ñun tam ci Sénégal sagla pour diiné l'islam lepp ndax baye ñes ko teral nga l'islam ko teral nga juk ko teral nga bax ko teral nga ko bëgg réewum ku bëgg xétam ku bëgg afrique yépp ku bëgg aduna yépp ku bëgg xam xam ku bëgg liggéey ko teral def nga lool ki khalifam la nit ku nekk nak kam donu atta ba done wé ci mom rek dina wé ci yow gannaaw mom moy khalifa maulana cheikh ibrahim bin sallallahu alaihi wasallam fimne ci ko souf lepp lo xamne jaddu na ci baye ñu ci jaddu na ci mom motax ko teral nga afrique yépp teral nga sous région yépp nigeria gi ghana togo benin mali burkina faso niger mauritanie ñom ñepp teral nga len parce que serigne bi bi mi ñew wa mauritanie dañu lang ci koom na dañu ñew fekke ci ndax gannaaw fu ñu teralé baye la ñom tam gënë ko féké ñeu and ak mom tay kilifa yu mag la kon li contant na ci prof seen bi am na né kum amulén jott sol gis né né déba sol na ngeen lool parce que yaa ngeen ci jotta yu féréné waye loolu yépp dé jàbané kum ko léré bo xamné dox na ci digënté Gambia ak kër Moulana Cheikh Ali Sall Alhadji Ibrahim Niass kum noko wé légui am na né ñu jégal ñu daal ñaar béna ak ñaari laaj ko adu ci digënté baye ak wa Gambia parce que gis nañ né comme nako waxé légui Gambie dund né diganté Gambie ak wa Ker Moulana Cheikh Ali Islam gëna indépendance djigi gum né né jitu na lolu ndax gis nañ une lettre yo xamné mu ko binda da bu ko lum binda bobu Gambie amagul indépendance binda na lettre mu jëm Thiamé masalan binda na mu jëm ci Ker Cheikh Omar Faye da bobu yëm Gambie amagul indépendance comme yeen ngeen nékkon ni ñu xamné da ngeen won and ak mom di tukki ñu ñaax ngeen ñew naka la lan dundé mom ak nit ñi nga xamné pour melni sa Aliou Souleymane Diack gis nañ la yoon kiram mu nekkon ko xamné kenn la woon ci réewi Gambie on est ci doxal politique Gambie ak lu mel non naka la lan bay di dundé ak diplôme bu ñu non tawati la talibé ñu nekk fi ci réewi Bali dara dañ bu ak ñoom jëk ñu lool ay diplôme nga bay ñu lay yagg lik ci benn kasse bu wax nañ li mom daan xamal ne école yi am nañ fait rek moy suma yewoo di julli fajar rek fekk ñoom Aliou Souleymane Diack ak mag ñooñu ñu taxaw ci buntu néegam di ko xaar boo waaye élève ñuy jàng waaye su école yi tëjee rek maanaam fête Noël ak Pâques su jotee rek ñoom ñu daw dem Kaolack su bay génnee di julli fajar rek daf leen di fekk ci buntu néegam ñu taxaw ñu ànd ak moom bàyyi bu ne ci laa daan xamee ne école yi am nañu fête. Nga xam ne loolu yàgg la danaa la bàñjul suñ diggante ak moom boo ñu mag maa ngi gis benn lettre boo xam ne Mamala Dieng koy bind Cheikh Omar Faye di ko wax ne ko fii ma dëkkee ci ñi sa ci ñeseen tubaab yi dañ ma koy jaay bi Al Fay ni wa Najif ñaari junne ak juróomi téeméer fi mu dëkkee ci ñeseen ñeseen yëpp quartier boobu tuba bi dañ ma koy jaay ci ñaari junne ak juróomi téeméer di ko wax ne ko man nag baa xoowuma di laaj taalibe dara wante yow suma doom nga moo tax maa ngi lay laaj sa participation puisque ñoom dañ ma dañoo njëkk dañoo yàkkamti njëg gi dañ koy jaay dañ ma koy jaay waaye dañoo yàkkamti ma joxe xaalis bi façon la ci façon yi solol ki nga bëgg a jaay ndax sooy jaay nit dara dégg nga bett ko rek la mën a jaay dara waaye soo amee njëg gi tey rek la waaye soo ko amut daal ñu bàyyi dégg nga mu ne ko maa ngi lay laaj sa participation ci mu gën a gaawee gis naa pañe groupe bi ma yónnee booba groupe forat la Gambie gi lay bàyyeekoo te yombutoon soo jàngee lettal boobu da nga gis ne bàyyi moo bindal Mamala ji lettal boobu moom la ko bàyyam santoon mu ne ko ki bind leetar bi ki bind xaraf yi mi ngi lay nuyu mooy si soppeek mi ngi lay nuyu dégg nga Ibrahim waaw loolu yàgg la boo bàyyam boobu xale la dégg nga ci waxin wi dégg nga bàyyam ne ko bindal ma leetar mu jëm Gambie ci Cheikh Omar Faye mu ne ko sa soppeek lay nuyu ci bind leetar bi Ibrahim kon nga xam ne Gambie Sénégal Gambie Kër Mamala Diack Ibrahima Niass lu yàgg la mag ñooñu defal nañ bàyyi lu nekk dalee ko ca Moustapha bi tey yéen Badara Thiam Daouda Diakhoumpa
Ibrahim Diakhou Mpadou de waaw ak Saliou Souleymane Diack ak mag ñoo ñu nga xamne Aladji Souley Diop Mam Aladji Mambay Thiam légue mag ñoo nga xamne so démé ci mbindi baye ñi ngi ci fess del baye di len tudd té itam faydra bi nga gis Gambi daf ci doon lo xamne ku ne war nga ko xam tukki mi baye ñi ka tukki fi la ko jaaré waaw tukki mi baye ñi ka tukki moy rek la kanoa créé wu baye Gambi gi la déparé mi ngi tudd mag ñoo ñepp ci tukki mu fi la déparé jël avion dem scénario kon mu melni Gambi la yonentou waxon sallallahu alayhi wa sallam mu ne jibril daf ko won ben neek bo xamne dañ ko tabax ba tabax bi rafet mu res ben place bo xamne ben brique mo fa nek ben mol mu ne ñu ne ko neek bi de bu ci mol bi nekkon brique bi bu ci place won neek bi dana doy kemtande kon dana mat dana rafet dana mel ni ko borom bëgge mu ne man may mol bo mu melni Gambi gi nga gis ni ci feydal bi so len ci goor gene te lolou mën ta am kon yi ñu tuddé feydal nek bobu ñu tuddé feydal dara dess lo xamné ku ñew da nga né ah nek bi dara fek na way su ñu nekk mu su ci jokk ñun ñi gi doon ay xalé yi tuuti nga xam adjan dela ci am ko yalla yërem dal da ko bëna yalla ko yalla yërem yalla yalla guddal fanam te may ko wër la da nga bi ndan lal ci lali baye bi ci gamal neeg bi ci bir ci biti ak bu ci bir neeg ba ak rido yi moko dan ñawé bañ bi andiko ci ñewé lal ko ci lali baye bi gamu ak gamwat ya fam jay touré moy yaay cheikh mahdi radhiyallahu anha mu bu yim dan sol Gambi kena mom Gambi la ko baye sédé won ajaalé la ci am mo koy andil yéré yi muy sol mu sol ge mu bu nek servir yépp mo koy andil ni muy sol ci bisi gamu nga gis ne yi baye di naan gamu biskit yi ki ñi indi ci tabale gamu pour way kat yi ak fim tok wo fim tok naan ku jafé la légui la bari ni way naan ku jafé la ku musta ñew baaju nit dana don tok ba don magat do xam te baye mom rek la bëggoon bañu gi la don baye ko ñu di ko yott goor gi daawuta jaak ci Lancaster man koy fàttaliku ci wàccuwaayu bàyyi la bokkoon nit ku baax waa këram nit ñu baax bi nga amoon soxna soo xam ne mu doon nen ni xaw ma nan waaye ñu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax ba nga xam ne du ay taalibe yu dëkku bokk ci mag ñooñu ñoom sax ñoo gënoon ci mag ñi la kooku ci mag ñi la bokk nga gis ne bàyyil ñi fi doonoon nit ñu baax ay mag ñëpp di ñu tekki di ñu baax daanaka bokk nañ ci ñi nga xam ne ñoo samp faydul fii buy garab ñoo ko fi jëmbat ñoo ko suuxat ba màgg ba meññ xale yi soog a ñëw ñooñu lu ne defal nañ ko bàyyi ci lu baax lu ne def nañ leen ko ngir bàyyi ndax bàyyi ci lettre bi soo ko gisee da nga gis am nañu muy tudd ci Bagnoul di muslu yalla yalla musal talibé yi ci seen ay ci ñoom nga xam ne kon def nañ leen lu nekk fii ci Gambi ngir bàyyi waaye ñoom itam defal nañ bàyyi yiw wu nekk muñ nañ lu nekk itam ngir yàlla ak bàyyi ci Bagnoul kon Bagnoul ak ñun sotti ci ak def ci rek la mbub mu amul benn la noo ko solee mën a dem wax dëgg yàlla alhamdulilah sëñ bi jërëjëf télévision bi ni di wax ak yow mooy jamaatu ansaaru diin te ansaaru diin yëpp xamoon ne ne Mawlana Cheikh Al Islam Alhaji Ibrahima Niass moom mooy kilifa boobu nga xam ne moom moo ko moo amoon initiative bi moo ko xalaatoon kon tey suñ demee ba jamono jox dox tey ñu am télévision boo xam ne taalibe yu nekk si bitim réew comprendre neen waxi baay ba tuddee ansaaru diin télévision kon loolu noonu dañoo jàpp ne xëy na ñoom digal neen baay waxam waaw tey fu mu nekk nii gis nañ tey si bitim réew wala sax it na yenn taalibe baa yoo xam ne ñu ngi oote ba nekk i daayra wala nekk individual te tënkuwuñ si ansaaru diin waaw ñooñu lan la ñuy digal pour ñu delluwaat si ansaaru diin dañeen woo rek
wote bayla bu ko kenn tek wote kenn cheikh ahmad tidiane al khalifa def ludul genné mbindam bay wékal du baye ko bind ci loxom jox ko barham job na nako jang nako jangal talibi ñi deglu arab bo xal len ko ci olof bu sa serigne xasse diglé nak in qala in kana qala faqad sadaqa xam nga nit ñi fiñu outé sayyidina babakar sadiq radiyallahu anhu dafa tok ci makka rek deggu ciowli abou jall ibn hisham rahmatullahi alayhi muy outé fa tassé yoron rek nakoy muhammad lu xew bi mu ne ko demna baytul maqdis ñew mu ne ko suma dajale nit ñi ñëmé nga wax li mu ne ko ñëmé nako wax wa sahba o makka yeb ñu ñew taxaw mu ne muhammad waxal li nga waxal mu ne demna baytul maqdis ñew mu ne ko lo daan wax ci lu dub deug nak li ci gëna doona di deug ñu baytul maqdis xam nañ ko wër lañ koy dox dem dox ko wër ñibi ci sayyidina babakar exi ci mbolom mu ne ko abou bakkar yow dengal sa mbokk mi wax mu ne dem na baytul maqdis ñew xamal ci sayyidina babakar tak in kana qala faqad sadaqa soke bako wax rek deug la ma diko deugal ci wax ju baye ko ci yalla diko fenno ci wax ju joge ci souf ci xew ci souf mu ne yalla mu ne ma la gem mu ne amna lu xew ci ko souf ma na dire ma bañ lolu mu ta don ben yoronte mo dal tek ci ne wallahi suma waxon na dem na asamani juroom ñaar ci guddigi da na ko gem yoronte soko wax ne ko ñimewuma ko wona wax sax waye non la amé dem na asaman ñew gis nga nit ñi rek fofu rek lañu rawante gis nga bu fekke wax ji sa serigne ko wax leer lu nga gëstu ba o leene li sa serigne ko wax delul ci ruhul adab la la baye di wax fofu baye gi wax na talibé na mel ni niw bu ñuy sang niw bu ñuy sang mom amatu wax ci koy sang ak ñu koy jallar be ak luñ ci mëna def kana bu mu la waxé na nga ut serigne bala nga ut serigne na nga ut serigne bo xamné li nga bëgg am na ko te dana la ko defal dana mel nangam dana mel nangam bo démé ba ut yakar na lim doon tuddu ko jeex ci baye ñes ko jeex ci ku baye yar sax dang ko gi 50 ba baye ñes ka dem bané baye ay ko serigne baye bindu li ba fi ta waxon nako bala mo dem ñu andil lako bakkan rek la luma deg luma gis bakkan rek la wala bok ko xamne wax ji exegut ci yow ak wax ji ex ci yow defoko dama gis ne bu baye ci bopam togon ak yow sant la do def dañ gëm na ndax alquran ni en fekke won bi mi wacc du ñun ñoo yoonu yalla muhammad ay yalla boole lañu ko xamne du ne ñu yoonu mu ne ñun gëm nañ ki gëm yoonu yalla muhammad li alquran la gëm nañ ko ni lañuy julle julli nañ dem julle ni lañuy oré wor nañ ni lañuy saraxé rek ni lañuy joxé azaka ni lañuy démé makka démé nañ ko makka ko xamna nak lolu doyul la wallahi yaw la waye mbolo yi li ñuy bari nak ñi la wër duñ bari ak lu ciow li bari xamal ni do serigne bayay serigne baye rek fay serigne boya bo nak nga top ko boya bo nga ñak top gi mom du ko wañu dara top gi mom du ko jëriñ dara mom wax na ne والأمة قصدي فيهم أن أسوقهم إلى حضرة البر الرحيم إلى هنا أن نورد لك مانغ ني ييب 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 جامي لن تي بيو يالا با اولا لن تي يور وخم نك نان تي اد كو باي ديف لولو غا دم بام تك لا تيوني غا ما باج والله بو بوبا دا غا سما كان نخ نلا مبولو مي نك سا بيغ غا فوك ني نخ جودو تخ غا امي ني نك سا بيغ wala xam xam bu beure tax ñu nek ci sa pegg wër la wala alal ju beure tax ñu wër la lu ci nek joom nga ci nit ëpp na la xam xam ta kën togu ci pegg nit ëpp na la askan ta kën togu ci pegg nit ëpp na la xam xam ta kën togu ci pegg talibé baye lañ képp ku tuddo baye ak ko mëna do ak no mëna mel nit ñi dañ la wër ngir di xëñtu ci yow baye waxtu ñu démé ba gis ni yaak baye dafa mel ni ñaari raay saxar duñ tassé mu ko ba adina tukki da ngay togal du to gis kenn
voyage bi la yalla yalla mussal ci amin motax kep ansar din bi kep ku ko deg ak ko mal ansar din baye ko tuddé jamaaye bi gis ngeen sax né amna ñuy créer ansar din fi ne diko tuddi tour yu amna ñuko jël waye ko mëna jël itam yaakar na né réew mo mëna nek do fu mëna gënné récépissé ndax tour yi ñi ci giddoon ay magat lañ fi ne ba ay mag lañ bi ansar din du dog léegi kon baye ku ñëk tuddé fi ci soow jant moko ndëk tuddé jamaaye di ci dox di ci wax di ci liggéey bëgg ay talibéem nosu ci ba fu nek gox bu nek so fa démé so gisé registre ansar du rek nga xamé baye talibé baye fi nangam lay ñun ñëpp identifié wuñ ci ansar du djublu ci sax outil talibé liko nit ñi fokk dédét waye di ci djublu ñun ñu xam ñoy ñan ñu bolto surtout ñu gisé dëgg bo xamné war nañ ca and ñu and ci dëgg gogol waxtu ñu gisé battle bo xamné war nañ ko xex bu boba da fay yomb ansar du da kay wax keneen do wax son sar du ne naam wu naam lay doon waw lay doon son sar du ne dedet lay doon fekk wax ci baye ko ci kilifa ga muy khalifa maulana cheikh ibrahim sallallahu alaihi ndax baye na la jitt li toujours ci wam dina lay doon chaise ba faray doon kon xam ngeen ne lu baye ko bi dina baye ko ci khalifa baye borom xam xay woor ko su doon kuy joom sax ci haqi baye ñuko wor bi ko ci baye sakatu wa ko xamne dundu nak baye ba xamni baye bëgg liggéeyal nako ba am ngeureumam di talibem haqal koku su waxé ci baye mu ne war nañ ko dégg ñu nak jàmono bi dafa yaako ñu ci xalé bo xamne amako fa wéré at bi mi baye di gën adina mom jutut jangut jak déggut ci ku déggé ci baye jangut ci lu baye jangut lu baye bind déglu sax kasse bu baye wax baye da fay tok ci mbolo ñu wër ko rek mu nañ baye mu ne tour yi bari nañ lool fi ne bari fayda bi sax am na ñeneen ñu ko utal ay sant fi ne dégg lool lepp mën nañ ñu cee baña fekk ki lim indi du magat du yàqu mat na jarub wàññi jarub yokk julli gu mat la kenn du sujjóotal iliman di koy jiite naan ko da ngaa jamaj sujjóotal ñaari sujjóot pour jang ko julli goo xam ne mat na mbaa mbir moo xam ne ko yàlla jox ci loxoom jox nañu ko ci kulëre dara manqué wut ci liñ ci war a wax yëpp wax na ko ci liñ ci war a def def na ko ñu fekkee liñ ci war a bind yëpp bind na ko bàyyil bu fi yokk ci lu mu ci wa amee yoon ak wàññi ci xam nga amul ci benn yoon amul si amul ci sëñ bi jërëjëf comme wax na ko léegi si biir wax am na ñu créé yeneen ansaru diin waaye ansaru diin bi lan la ute yooyu ak ansaru bi diin bii ñi bàyyi sosoon lan moo taxoon bàyyi sosoon lan moo ko taxoon a jóg xawma seen ansaru diin lu ko tax a jóg ansaru diin lu bàyyi moom tur bi rek ngay seet ansaru diin di ñooy dimbale diine ji diine nag soo ko xasee wax rek du li ko nit ñi teg julli diine du julleeg koor rek ak dem mag julli mooy jul diine mooy addina mooy addina ak ëllëg ci àllaa xeer doomu adama ji réew mi mu dëkk mu fi def ba liggéey am fi mu liggéey am dara mu muy def ba sécurité am fi mu mën fee toog dox soxlaam nelaw alawam alalam ñoŋ deram ñoŋ nu muy fexe ba jaay ak jënd yomb nu muy fexe ba dem ak dikk yomb nu muy fexe ba topp fi yàlla te kenn du ko bu ndoxatal nu muy fexe ba mu topp yàlla jotee mu am lu ko dimbale ci topp topp yàlla diine nit ñu bari dañoo gàttañoo ci diine ño fa ne diine mooy sëgg di def ay ruko rek ak i sujjóot ak bu tawaski ñëwee nga yow xar mu rëy wala korite jot nga sol say mbu bu dem ci julleekaay ba wala am xaalis dem màkk ñëw ñu naan la alaaji loolu rek di diine dëgg la ne ci diine la bokk waaye diine mooy nit ak lim soxla lépp ci àddina ba muy fekki boromam ak lam yaakaar yépp ci kanam boromam nga xam ne àddina bi la koy liggéeyee bëgg ko fekk ci kanam boromam ya boromam fay ko ko teg kiyërmaa leen looloy diine baye ansaru diin la nag ko tuddee ñun ñi nga xam ne ñooy dimbale loolu fuy mën a nekk ndax loolu mën a am mën a taxaw mën a jub mën a koo defee ni ko yàlla bëggee ak ni ko yonentu bi leerale sallallahu alayhi wa sallam mu créé jamaaye boobu tuddee ko jamaayeetu ansaru diin loolu la yi ci des nag xaw ma lan la waaye bu ansaru diin bii bi bàyyi indi vola yëpp a ngi ci woon vola am na économie am na ci doxalinu àddina am na ci social am na ci santé am na ci nangam am na ci lépp am na ci xale bi fi muy juddoo am juróom-benni at wala lu ko yées muy dugal ko mu jàng alquran ba
ba wara dugg école bi dugal ko school ba mu amé lijaasam lu muy def ba liggéey lu muy def ba jëriñ réewam lu muy def ba moytandiku yu bon yi am ci adina bi do tox cigarette do nan sangara do jël drogue biñuy piquiru wala biñuy foon wala biñuy def leneen do ko liggéeyé do jëflante ci riba ci li yàlla bëgg rek ngay jëflante do yu bari yooyu yëpp nga xam ne l'islam aaye na ko yonent bi leeral ko mu leer nañ ñi sahabaam di tasaare ko borom xam-xam jot ci wali yu yëg aktab yi ba mu exécu suñ sëriñ Cheikh Ibrahima Niass mu tasaare ko nim ko war a tasaare jëlee ko ci bàyyam moom itam loolu mooy ñooñu la bëgg mbooloo la bëgg moo xam ne ñooy tudd ansaaru di dimbale loolu pour mu sax càntina sëriñ bi jërëjëf ñu nga ñu ngi laa gërëm di la sant si invitation bi xam ne yéen moom seen jot bariwut te comme nu ma ko waxee woon si njëlbeen soxna ngeen problème si toggaat bu yàgga bi ñu xam ne tey mi ni ki ëllëg tamit yi ngeen fi war a jógee dem tegi xeew bu njëkk a fële ne leen si Baba Tenda Yëre Tenda muy bridge bu nu war a def fële si yoon yi diggante Gambie ak Sénégal si bool ba leen leen kon sëriñ bi taalibe yi ni nekk si diaspora bi ñoom ñoo comprendre sëriñ bi am télévision bi tuddee ko Ansaru ñu radio en télévision network ñu yëg ne waroon nañ leen di fekk Sénégal waxtaan ak yéen si lu aju si diine ak comme ñu leen laa nii ñu gis ne kon tey cër la bu rëy si Gambie ngeen ñëw fekkalee si Gambie seen indépendance bi nga xam ne histoire bind na ko te dafay dem ba foofu kon ñu ngi leen di gërëm di leen sant di rafetlu seen teewaay fii si réew Gambie di la gërëm si touri Ansaru di radio en télévision network di leen wax ne ngeen ñaanal taalibe yi ñaanal réew Gambie rawatina nag taalibe yu nekk si diaspora bi ñu si jiital si ñu nekk si United States si jiitale Alkuseynu Ba ak ñëpp ñu ko àndal bi ko dimbale si liggéey bi kon sëriñ bi jërëjëf jërëjëf beneen yoon ndax yéen moom wax dëgg yàlla fat na Gambie ngeen da moom mosa fekk sa benn jotaay ak sëriñ Mamoud si Banyu borom yaa ngi toog sëriñ Mamoud a ngi toog mu ne waxtu wu Gambie toogoon di xàccoo lu munta doon ak beneen réew ñun waa Kër Baye Gambie leen ko inné ndax wóor nañu ne su ko Gambie jotee ñun waa Kër Baye dinañ si jot suñu cër borom mu ma wax lu noonu koro fekkee naa xoo tey yaa ngi ko woon ñu nekk loo xam ne marqué nañu ñun Gambie ñu trop parce que yëg neen cër bii nga xam ne tey mu ngi dox si diggante waa Kër Cheikh Al Islam Al Hadj Ibrahima Niass ak Kër gi Muslim brothers and sisters watching here right on Saudi radio and television network we hosing lot of sons of Maulana Cheikh Al Islam Al Hadj Ibrahima Niass here in Banyu in Kairaba Beach Hotel to witness the 50th anniversary of independence celebration here in Banyu to discuss so many issues in Islam especially issues regarding to Tariq Tijan and Faidu as well so we thanking you so much for watching once again your Haqiqatul Faida in radio and Ansaruddin radio and television network he is our share called Muhammad Bazir Ibn Ibrahim Niass as we said Al-Hadi Muhammad Zainabu Ibn Al-Hadi Abdullah Niass what he was adopted by Maulana Cheikh Al-Islam Al-Hadi Ibrahim Niass on a lot of his songs as well comme c'est bien ko waxe rek comme si ron bay nga yaro xawma sama bay sax alhamdullah kon na daraka seigne digal sama fi kon Maulana Cheikh Al-Islam Al-Hadi Ibrahim Niass yaram na comme nu ngeen ko déggee nii mu ne xamul bàyyam comme nu ko gars yi waxee su ngeen seetee si leetar bi moom la bàyyi bindoon leetar di wax ne Alhaj Mouhamed Zainabou gisuma si ko suuf ku ko gën a xam naxu wala ku ko dàq bindee si arab kon kooku doomam moo ëlbati ko toog nii nekk jobooti Maulana Cheikh Al Islam Alhaj Ibrahima Niass ñu ànd ak xalifa bi si official invitation si independence celebration kon moom leen doon waxtaanam mu wax ñu wax ju leer ci ñi nga xam ne lépp lu mu fi wax alquran ak sunna la wala muy bindi Maulana Cheikh Al Islam Al Hadj Ibrahima Niass kon sëriñ bi jërëjëf jërëjëf beneen yoon ñu ngi laa gërëm di la sant comme nu ñu ko waxee woon si njëlbeen asalaamaaleykum wa rahmatullah.